salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki groupe yi maa ngi leen nuyu bu baax groupe yëpp yi nga xam ne jombul audio bi mën naa dem baag si ñoom maa ngi leen nuyu bu baax te leen saar maa ngi leen di sant bu baax den gërëm maa ngi tontu ci chronique bi nga xam ne sëñ Modou Astou Mbacké def na ko ma di ko félicité bu baax di ko ndokkeel ci kàddoom yu rafet yu leer waxee na xam-xam wax na ci histoire wax na ci siira lu am solo wax na ci histoire u Sénégal it loo xam ne lu am solo la wax na ci Sëñ Tuubaa loo xam ne itam taalibe bu ne mën na ci jëriñ wax na ci histoire réew mi bu baax a baax ñu ngi koy nuyu bu baax di yàlla di ko ndokkeel ci wax ju rafet jooju soññe na it ci réew mi nu ñu war a taxawee yàlla nit ñi def nit ñi dégg ko noonu te taxawee ko noonu wax na si mun taxawee kàddu yu rafet yoo xam ne nit ki moom boo xasee ne ak a baax te yow mi koy wax ko gëm ko te am ci foo ko teg maanaam mëneestu ko weesu kon alhamdulilah yi ma ci teg rek du weesu diggante ci Ousmane li mu wax ci Ousmane ci diggante ak sëriñ bi rek laa bëggoon a wax mooy kër dafa bëri ay bunt waaye rawaat na kër sëñ Muntaxa kër day am bunt bu jëm ci wana waa am bunt bu jëm fii am bunt bu jëmul fenn sax loolu day am ci kër moo tax baax na booy dugg ci kër nga jaar ci bunt yi nga xam ne yaakaar nga ne bunt yu mat a jaar la ma doon bëggoon a xam rek ba xam kan lay jokkool ci kër gi koo xam ne ku tollool dimension la ci kër gi koo xam ne war na jaar la ci moom te yàlla dogal amu ci lam ci bëggoon bu fekkee loolu am na kenn dutu yedd Ousmane kooku la ñuy yedd ba tax na bunt yi nga xam ne fa la war a mën a jaar ñu toll ne moom ci xam àddina ak xam-xam ak xam fi réew mi toll mu jaar ci moom te amul bunt yaakaaruma loolu am na waaye nag maa ngi muñandiku ba ñu jokkoo ba xam loolu nu mu tëdde ak nu mu demee ak fu mu jaar mi ci des it Ousmane ñëwoon na fi daaw ñëwoon na fi waxtaan naan nag sëriñ bi waxtaan lu leer wax na moom ci boppam wax yu leer yu rafet yu tegginu sëñ bi tontu woon na ko wax ju rëy ju rafet amit kàddu yu mu ko ca tegal kàddu yooyu lu mu doon ak itam ndax doxagul na ci noonu mu ko sëñ bi waxe woon wala déet yaakaar naa ba ca doxoon dana yomb maa ngi lay déglu ba xam ba jokkoo ci ak kenn ci kooku Ousmane koo xam ne dana mën a gën a leeral wala Ousmane ci boppam mu gën maa leeral ba xam fan la jaar te loolu lu jëntiwut maa ngi jéggalu ñëpp di balu ñëpp àq foofu lañ koy mën a tënk nag ndax wax neexul dégg neexut lépp a jafe wax dafa jafe waaye dégg dafa jafe kon nag moo tax man ma caa sori waaye maa ngi nii daal ba dégg koo xam ne noonu ma ko waxee rek incha allah maa ngi jéggul ñëpp di balu ñëpp àq wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.